salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu baax di ziar ñu dellu siwaat ak yéen seen YouTube bi tudd Diine 4 TV tey ñu ngi ñëw ci surat numéro 20 mooy suratul xajj ñu jël fa aaya 24 25 donte nag am na téere yu koy def 26 27 ñu indi fa loo xam ne moom la mag ñi daan tudde ñenn ci ñoom bayre kaaba ga yoon yu bari la nag waaye ñu wax la ci wenn yoon aaya bi nag mooy waadin fi naashi bil hajji yaatuuka rijaala wa ala kulli daamiri yaatiina min kulli fajjin amiq yoon wu njëkk wi bayra bu am dooleel ci wàllu place nii nga koy defee nii may bëgg a wax danga koy bind ñeenti yoon wu nekk juróom-ñaari yoon ñeenti yoon wu nekk juróom-ñaari yoon bu ko defee bu nekkee dangaa yor place di jaay koñ bu nekk mën nga faa takk benn ca kaw koñ bu nekk mën nga faa takk benn ca kaw loolu mooy yoon wu njëkk wi ñaareelu yoon wi nag danga koy bind maanaam 7 fois waaye danga koy bind juróom-ñaari yoon bindaat ko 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 juróom-ñaari yoon ba muy juróom-ñaar boo ko bindee ba muy juróom-ñaar nga daal di koy def saafara boole ci parfum boo xamante ne nii juróom-ñaar la yoo xam ne amuñ alcool soo noppee nga wut koppin laa wax nga wut dunqam koppin nga wut juróom-ñaari dunqam daal di koy def ci saafara si bu ko defee sangu ci juróom-ñaari fan li ci des saay soo ñëwee ibbi place bi bala ngaa wax ak kenn rek nga daal di ci raayoo daal di wis ci place bi loolu boo ko defee incha allah yàlla suñu borom mën na cee def tawfeex bu baax a baax incha allah lu la ci leerul rek boo ko bindee des na la ko tontu ba ànd rek dogal yàlla suñu borom jërëjëf alxuraan bari nay njariñ ku nekk rek fa ci sa niveau ya mën nga caa dimbale ñeneen ñi incha allah.